topp waaye Papa Gueye yéen rek lay topp kon ñu daal di ñëw ci Maimouna Ndour Faye ndeysaan Maimouna Ndour nag balaa maa ñëw ci moom damay ñëw ci Yérim ba noppi ndax Yérim a dit que Cheikh Yérim a dit Sonko il doit se calmer dafa war a dal nee na Sonko daal fan yi dal gi mu gis ci moom gis na ni daal mu ngi war a dal dafa war a noppi parce que xam ni daal ci nguur la ne Yérim damaa bëgg nga xam ni yow ñàkk jom la dal yow Cheikh Yérim ndax ba nga nekkee ci politique yàgg na di dund ci gouvernement ci nguur gu ne ngay dund ci moom yow Cheikh Yérim nguur gu ne ànd nga ak moom di ko dóoral di ko maral yow Cheikh Yérim nga ñëw Sonko daggee fële ca lang nga nekk booy bu ndaw barke borom Touba dàq leen a wax gën leen a jub réew mépp topp ko yow Cheikh Yérim Sonko ëpp leen dignité ëpp leen moral ëpp leen langage de vérité du sàcc du wurut du rambaaj du dugg lu yoonam newul moom Sonko yéen amul leen lu ngeen def lu dul toog bañ ko bañ goo xamante di ko sosal may wax fan nga génn démb naan ne dafa war a noppi dafa war a apprendre à se calmer dama ne du calmer ndax ñàkk calme googu moo tax ñun mu synchroniser ñu ba ñu ñëw fekk si ko et dama ni Sonko bu calmoon duñ ko fekk si calme gi ngeen di wax yéen mooy leen calme gi ngeen bëgg mooy Sonko noppi ranger fi mu war a ranger su ko defee ngeen mën a ñëw mën a akimoo Bassirou lekk xel mi yaa ngi dégg di mos yéen loolu ngeen bëgg parce que nag bu ñu arrière yi fii amu leen xëy yow Cheikh Yérim fi mu toll nii amoo xëy am xëy amoo ko ndax yow bindoo lu nit liir am xëyoo ci gouvernement xëyoo ci administration yoroo société yow Cheikh Yérim fi mu toll nii ci gouvernement bi nga yaakaar di lijjanti ko parce que loolu nga yàgg a def nguur gu fi ñëw gu ne ànd nga ak moom yaa ngi dégg di ko maral di ci lijjanti ko waaye nag bii nag da leen a të ndax Cheikh ay ku fa nekk Sonko moo fa ne barke Sëñ Tuubaa Sonko fa ne moo leen tere noyyi moo tere yéen ngeen bëgg a def li ngeen bëgg a def fan yee passé génn nga nee na Bassirou Diomaye Faye daa war a dàq Sonko loolu ku ci léwul doo ci deuxième def nga ko boobu jàllul nga ni Sonko daa war a démissionné dama ni Sonko du démissionné ne leen man du ma démissionné réew mi laay liggéey Sénégal laay liggéey liggéeylu ma Bassirou ngeen ni boobu jàllul léegi rek xam ngeen dem ngeen ba xam ni tante ngeen lépp jëm ngeen ko séparé Bassirou fi mu toll ni moo booboo ngi dox séparé bi xëy na booy loolu mu toog fi mu toog léegi daal amul leen lu ngeen def ngeen ni daa war a apprendre à se calmer ay waay Samba foofu ngeen fii kay ngeen waroon njëkkee waaye da ngeen a lamb tous les plans sottiwul ngeen ñëw daal ne kon daal comme yëf yi sottiwul Sonko na daal waaye dama ni fi mu ne baax na yéen Sonko dal gi ngeen woote woote woo leen ay dal mu calme ak yooyu de li ngeen bëgg mooy mu dal dugg ci ruqam noppi su ko defee ngeen mën a ñëw mën a dugg loolu ngeen bëgg waaye boobu du jàll de ça ne passera pas barke Sëñ Tuubaa amul leenum xëy barke Sëñ Tuubaa dara defu leen ko ci réew mi ci njublan képp ngeen ne amul benn rendement ci réew mi yow Cheikh Yérim indi loo réew mi dara yow Cheikh Yérim yi amoo benn opportunité boo indi réew mi yow Cheikh Yérim amoo benn opportunité boo indi ci réew mi yow Cheikh Yérim lijjanti loonu convention demoo massifier benn gouvernement mu ñu dugal xaalisam ci réew mi lijjanti woo benn partenariat pour réew mi dem xamaluñ la dara loo defal réew mi yow Cheikh Yérim li ñu la xamal mooy ñëw ci gouvernement yi di dóor di lijjanti ko loolu rek lañ la xamee yow Cheikh Yérim Alpha Condé gën xawma nu tudd président Guinée ba ne ñëw nga ci moom ne ko dee ko bindal su ko defee di ko waxal lu baax mu lay fay yooyu nga xamoon yow Cheikh Yérim bismillahi rahmaani rahim Alaaji Mbay Babacar mi ci jol gi wala mi ci kaw yow damaa yaakaar Cheikh Yérim ma la yónni moo ma yónni Alaaji Mbay Babacar kuluna bu mag bi inditi na ka VIP waxal VIP kuluna VIP barke Sëñ Tuubaa ñu ngi leen ne tax Alaaji Mbay Babacar ngi ni kuluna mag bi kuluna VIP waxal indi kuluna na kaas VIP barke Sëñ Tuubaa maa la wax loolu ay ñu tàmbalee ci Jomay jeexalee ci Jomay kii bisimilah ci sa kaas non naana Jomay moom lay bañ a dégg sama live bi Mbay baal mag Jomay dinaa ko wax de yàq temps rek nga mën Mbay caayin bi neex na de xam nga rek xam nga moom ñun waa Jomay moom ñun dañuy mën caay barke Sëñ Tuubaa Mbay foog ma sol ko ci Mbay daa tàng nag de jëlee sa temps bàyyi fi kaas bi bàyyi fi kaas bi ma siretu ko waaw waxal kuluna yi di seet di tapoter waaw nee leen fi ne foofu la kuluna yi di tapoter Mbay nee na ngeen di tapoter nee na ñi nekk ci live yëpp ay kuluna lañu kuluna newul ci live bi barke Sëñ Tuubaa kon Yérim Cheikh Yérim Mbay laalal bunt bi
mbay dellu waaw barke sëñ Tuubaa ku lu naa bu mag la heure bu ma nee fu baax mu ñëw yàqu ko kii dama yàgg dañ ko yónni Yérim mbay lu tax nga dagg man mbay dañ ko yónni de mbay dagg na sama lancé bi ci Yérim man xaaral man dinaa tëj néeg bi sax léegi comme mbay moom day pénétrer nu mu ko ne heure bu mu ngi seetaan live bi heure bu ma nee fu baax mu dagg ko day mel dañ ko yónni xam naa li xew yaa ngi may dégg yow mbay kulu naa nga baal fu ma nekkee fu baax nga dagg ma dañ lay yónni xam naa li ci xëpp waaye bu may live ti naa tëj néeg bi yow moom dootoo dugg yow mbay du nit man kulu naa yi infiltré la wala rek yàq na sama lancé bi yëpp ci Cheikh Yérim waaye xaaral ba ma naan ndoxum koko bi soobee yàlla Yérim moom fa ma ci nekkoon dina ñëwaat bismillah barke borom Tuubaa mu mel ni waaw ñëwaat naa Yérim dóorkat nga lijjantukat nga yow Cheikh Yérim amuloo benn njariñ ci réew mi yow Cheikh Yérim ci sa bopp rek nga ne lijjanti ku ngay def Cheikh Yérim dama ni Yérim bu njëkk ba la nga daan def di ñëw di dóor yaa ngi dégg di mbuboo gouvernement di ñot di borom xam-xam nga dama ni xoolal lijjanti wuñ la maa ngi dégg keroog may mën a ndur fay naan la borom xam-xam nga borom dama ni sa xam-xam jariñoo wuñ ko Yérim sa xam-xam réew mi jariñoo wu ko yow Cheikh Yérim parce que waxul dara lu avancé réew mi doo débat ci économie doo débat ci dara li ngay dugal réew président boo xelal barke sëñ Tuubaa ci kàmb la jëm parce que nag doo ko baax ndax soo doon ko baax Sonko mi nga xamante yéen ba pare yéen da ngeen a ñàkk jom ñàkk goo xamante Sonko seen moroomu rakk la yow Cheikh Yérim yaa mag Sonko fuuf mu ñëw yaa ngi dégg yàlla defal ko lim ko defal muy wax dëgg nit ñi topp ko ngeen taxaw ne du ci dal loolu ak ñàkk jom la ba pare bu ngeen xëyee yaa ngi dégg di yendu ci daram di ko sosal la ko waxal lu ñaaw yéen ñu ñàkk jom ngeen yéen barke sëñ Tuubaa ñu ñàkk jom ngeen góor day def yëfi góor day seen moroomu góor ngeen topp ko di ko fenal di wax lu dëgg ci daram yooyu ngeen war a baax loolu ngeen war a baax fexe leen nekk maanaam da ngeen fexee def li mu def ngeen di fexee def fexe maanaam nit ñi bëgg leen ngeen fexe wax dëgg nit ñi bëgg leen dama ni gars yi dofunu de yàlla ay xel la jox nit ñi ba yàlla naan yaa awul albaabu yéen borom xel yi boo noppee xalaat yaag malaa yam ñun ay nit lañu xel lañu yor Sonko discours bi mu tenir dama ni 1960 ba nga ni kenn teniru ko fi lu tax nit ñi jox ora muy xëy di gën di yokk te di wàññeeku mu ko dama ni fa mu nekk baax Sonko fi mu nekk moo baax di wax nit ñi dëgg yaa ngi dégg di wax dëgg di ko def waaw di wax dëgg di ko def te di ko jëf yéen nag du ngeen waxkatu dëgg ci tappale ak ñu bon képp ngeen ne di la jëm seen bopp moo tax réew mi mënuñu leen a bëgg et loolu réponse à l'avenir yi ngeen daan def yow Cheikh Yérim ñëw toog ci télé bi nit ñi di la xaar ngay wax yoo xamante si jàpp ni benn yàlla bu ndaw nga ci dëkk bi dama ni xoolal yooyu amatul Sonko mënu leen wan yéen défaillant yi képp kuy nekk ci défaillant ci réew mi Sonko mënu la wan barke sëñ Tuubaa dama ni bu leen dof de dama ni bu leen dof 6000 personnes yi may seetaan an ndeysaan vidéo yi ñu dagg-dagg nit ñi di ko seetaan dama ni bu leen dof Sonko képp a yor njariñ ci réew mi barke sëñ Tuubaa moom rek a bëgg réew mi ñi ci des ñëpp kenn bëggul réew mi dañuy lijjanti ko rek amuñum xëy amuñum gont apporté wuñu réew mi dara ci seen bopp képp la ñu ne lijjanti seen xaalis dem tabax ay kër di fat ci jongama yi di takk ci jongama yi seen doom yi di jànge ay Europe ki Australie ki Canada Amérique loolu lañ amoon ci réew mi Sonko nag lu mu deere ay doomam ci réew mi lañ toog di jàngee ci public yi barke sëñ Tuubaa moo jub kon nag Cheikh Yérim li nga wax mooy ku ñàkk jom nga Sonko du sa nawle yaay toog di wax ci moom waaye du wax ci yow Sonko yéenay toog di wax ci moom di ko sosal ko fenal waaye Sonko amul seen jot population bi moo ko tax a jóg barke borom Tuubaa réew mi la bëgg saa bu xëyee ci luy avancé réew mi la ne moom Sonko yéen ngeen nekk ci luy lijjanti seen bopp bu ngeen waxee ngeen naan askan bi ñoru leen ndax dama ni 1960 ba léegi lii ñuy dund la ñu dund réew mi mës a changé dama ni yéen ñii xam ngeen li ma leen wax Sénégal mës a changé jamonoy Macky Sall laa leex de ak jamonoy Abdoulaye Wade yëpp a yem réew mi mës a changé kon bu ñu waxee ni réew mi fi ñu doon daal dellu ginnaaw waxi tappale la ñu ay waxi njublag ndax dama ni li fi Sonko wàññi ñoom ñëpp ñi fi jaar ñëpp mësuñu koo wàññi ceeb ak diwlin bi mu wàññi ciment fer yaa ngi dégg wàññi saabu wàññi lu ne mu wàññi ko dama ni 1960 ba ndëgg ne mësuñu koo def moom kay dañ daan yokk mu ñëw di wàññi kon kookoo bëgg réew mi gars yi réew mi ñoru leen de seen bopp képp la ñuy